asalaamaaleykum mbokk yi teel a altine fukki fan ak benn ci jumaada saani yi muy weeru maamu koor di juróom benneelu weer ci atum junne ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaar fukki fan ak juróom ci weeru décembre ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñett fukki fan ak benn bokkul ci lim yi fàtte lim bu rafet la kon tey ci altine ji rafet na li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu wala ku ca daloo altine ju nekk sunna la ci ku ko man mu woor ko ñaanu bis bi yow sama borom yàlla na nga jéggal yàlla na nga yërëm yow yaay ngeen ji aji yërëme rabbi xfir warxam wa anta xayru raximin rabbi xfir warxam wa anta xayru raximin xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kenn ci yéen lekkul mukk ñam woo xam ne moo gën liy bàyyikoo ci loxoom. yonent yàlla daawud alayhi salaam li bàyyikoo ci li mu daan liggéey ci loxol boppam ci la daan lekk. xadis bi buxaari nettali na ko. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam maa akala axadun taaman qattu xayran min an yakula min amali yadih wa inna nabiyallahi daawuda alayhi salaam kaana yakulu min amali yadih rawaahu buxaari. suba waxtoon na tàbbi 6h10 juróom benn waxtu yu tegal fukki simili tisbaar 13h33 benn waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñett takkusaan 16h33 ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñett timis 18h48 juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom ñett gee 19h59 juróom ñaari waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom ñeent loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saloum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili jant bi dana fenk 7h25 juróom ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom di so 18h44 juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak ñeent yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin